boo leen xeexulee day njuumali dana leen rey de la mos tribune yéene kaa ne liste opposition yi nga xam ne ñu ngi koy rejeté ni la mbir mi jeexagul de déedéet looloo tax na ba opposition ba day ña nga ca guerre ña ngay woote kon ab bataille dëgg la xoolal ma grenade yi nga xam ne démb dañoo yëngu ca Kédougou gale waaw am na ca ñenn ñoo xam ne am nañu ay gaañu am na ca ñenn ñoo xam ne dañ leen a teg loxo la ilaha illallah dama ne la waa gëm sa bopp day waaw daal dina ñuy déposé nag seen recours ca cour d'appel ba dëgg la ginnaaw nag ay rejet yoo xam ne kon nañ leen koo def opposition ba ca boppam woo nañ seen mandataire yëpp ngir ñu songi préfecture yi ak sous préfecture yi lée ngir yërnu tamit liste Benno Bokk Yaakaar yaa loi moo leen ko may yéeni kaay dee média gi ne am na ci benn ndaje moo xam ne opposition bi yëpp danañu fa daje tey ji lée ku bëgg a dee weq laastin waaye Yewwi Askan Wi day waaw song nañu xeex ndax liste opposition bi nga xam ne kon dañ leen di rejeté ni lée mbir mi ëpp na fitna gi nga xam ne gis nañ ko ci diwaanu Kédougou gëla diggante takk der ya ak ñooñu Moustapha Guirassy waaw Ousmane Sonko nee na lii lépp Macky Sall la Macky Sall bëggul dara lu dul fokkatiwaat nguur gi laa la wax ci élection locale yi Sud Quotidien ne Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar missile sol-soli ña ngay guerre Ousmane Sonko ci libération yéeni kaay waaw nee na sénégalais laay waxal cher compatriote rawatina ndaw yi li xew ci Sénégal gi Macky Sall la Macky Sall yéene mooy fokkati kon nguur gi parce que Macky Sall bi la am li mu liggéey mënu koo garantil mënu koo may mu am ndam ci ay élection locale wala élection député wala élection présidentielle yoo xam ni kon dañ koo organiser mu leer nañ libre transparente et démocratique Macky Sall mënu cee gagné Ousmane Sonko ne looloo tax mu jël wenn pàcc ci administration territoriale gi la ay préfet ki sous préfet ngir ñu defal ko le sale boulot allahu akbar loolay jéego bu njëkk bi de préfet ak sous préfet ñoo koy defal sale ba soñ liggéey bu bon bi te loolee ne takk der yi les forces de défense et de sécurité ñoo ciy dimbali préfet ak sous préfet yooyee te gis nga suñu takk der yi léegi nag boo xoolee ba ca biir léegi daanaka milice privé lañu di liggéeyal affaire di liggéeyal te Benno Bokk Yaakaar allahu akbar li ñaaw na njiital patriote yi lée Pastef nee na gis nga terrorisme jaay doole gi nga xam ne kon moom la Macky Sall nekkee ni lée wallaay du fi am fii xaw ma fan waaye du doon Sénégal laa la wax maa ngi woo ñëpp ngir ñu daal di sacrifié wu laa la wax dañu jaral suñ bakkan de parce que ëllëgu réew mi la Le Quotidien yéene kaa ne gis nga élection locale yi lée boo sàgganee fitna dana ci am de liggéey am na de maa la ko wax parce que yow xoolal ma dossier wu Barthélémy Dias Barth nee na man de du ma nangu bu ma demee suba tribunal ñu koy ajaat naan ajaat nañ ko ba jëmee jamono non Ousmane Sonko koy wooteel ngir xale yi nañ dikk résistance ca tribunal ba na fees waa Benno Bokk Yaakaar seen avocat yooyu waaw nee nañu weeru mars bii ñu génn dootu fi amati bu amee ngeen dawati laqatooti rek procès en appel bu affaire Ndiaga Diouf waaw Barthélémy Dias day nee na xeex la résistance la daal di woote candidat Yewwi Askan Wi la ca mairie bu Ndakaaru waaw nee na complot politique bu salté bu ñaaw la gaa yi nekk waaye nañ jàppale seen complot politique boobee du fi dox de du jàll de Barthélémy Dias ne maa ngi woo ndaw yëpp ñu daal di kon jóg mobiliser wu organiser résistance bi lée nañu fees dell ci tribunalu Ndakaaru Ndiaye jël Diop ngir wane li leen naqari laa la wax man Barth nag danaa dem battre campagne te suñ ma woowaatee la may wax ñu naan yëgoon naa ne le 10 novembre damay dem wuyu ji ñeng patiti patata c'est archi faux du dëkk Barthélémy Dias ne Macky Sall ak waa këram dañoo def ay sondage man raw leen ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye jël Diop gi ne dama leen di gagné moo waral ñuy xaxar-xaxari fu nañu tarti jaar fa Dakar Times te Barthélémy Dias waaw suba ci àllarba ji lañ ko convoqué nee na le vulgaire complot politique lii dafa salte sax cam sursaane xam nga man kan laa yërëma man Bougane laa yërëm juróom benn fukk ak ñett ci ay candidat la waa gëm sa bopp yooyee présenté préfet sous préfet ne leen du ca dal recalé leen muy Mbour HLM Biscuiterie Point E Jëppal Lom ca Louga Vélingara ca Kolda Dabia ca Matam ca Ndargé Bignona Jaaral Kébémer Diourbel Thiès Sine Saloum juróom fukk ak juróom ñaari dossier wu gëm sa bopp day dañ leen a rejeté dàq leen maire Médina Bamba Fall dem ca préfecture ba ñu ne ko du ca dal way Samba ci Ndakaaru Ndiaye jël joo préfet bi day nee na seen mandataire Bamba Fall liste titulaire yi mu déposé incomplète matul déclaration individuelle de candidature yi lée ak carte d'identité nationale légalisée extrait de naissance matul 24 heures yéene kaa ne ñoom ne ku leen ko sambañ rek ñu duut la ko laa la wax parce que waa gëm sa bopp day nee nañu liste Benno Bokk Yaakaar ya nañ leen dem tam ñu xool lan moo nekk ca biir ñoom day nee nañ seen lépp a baax Direct News de Benno Bokk Yaakaar ca Louga ba moom tas na tasar mar di tali parce que mandataire u Benno Bokk Yaakaar la ñuy tuumaal ne daa génnee ay turu socialiste dugal fa ay APR way Samba Roxee Jaw député socialiste Corofal Ndiaye ànd ak maire ba Moustapha Diop moo ko remplacé te Aminata Mbengue Ndiaye yëgu ca dara scandale ñi ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye moomee dañoo jékki-jékki mel ni asamaan saa wàcc seen kaw évidence seene kay ne waaye fitna gi nga xam ne jugaat na ci réew mi te élection yegg seegul waaw Antoine Diome mi est-ce que mën naa organiser élection yi looloo jar a laaj de waaye xoolal ma Moustapha Guirassy mi nga xam ne dañ koo joor ay grenade ci Kédougou ca préfecture ba te dafiu fa woon dara lu dul wuti ay xibaar rek ñu daal di koy bombardé ak ay grenade dossier bu tàng Barthélémy Dias baa ngi ni lée fitna ka ca Ziguinchor menace su violence yi wàcc ci réew mi dama ne
est-ce que Antoine Diome mii mën naa organiser élection yii Arona Coumando Fène Diouf bokk APR ci Vox Populi dal na ci kaw kilifa yi Yewwi Askan Wi nee na woote gi nga xam ne moom la leaderu Yewwi Askan Wi di woote ci wàllu FIDE du dara de parce que xam nañ ne dañ leen di gagné ci élection yi boo leen sàccul dee doo leen gagné. L'Observateur ne Aminata Touré Mimi wax na de ci Abdoulaye Diouf Sarr ci Amadou Ba ba président ñoom daan na ca kaw la gële Mimi Touré nee na ñoom ay militant discipliné lañ jox nañ carte blanche Macky lu mu def baax na way Samba Nafissatou Diop Cissé ca kaw la googee ci Libération yi ne kay waaw nee na président daan na bi nga xam ne moom la daan na Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye choix bu baax la ticket bu baax baa ngi noonu nag Nafissatou Diop Cissé mooy waxtu samay kàddu de critique yéene kaay ne Assemblée nationale day ci 10 heures député plénière danañu àdduna ci lalli malaanu kii rangeew kii di Alaaji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ci coowal passeport diplomatique ya Libération yéene kaay ne Falla Faye docteur bi rey boppam rey tam ay doomam waaw ndekete lu mu waajal la lu mu préparé la ndekete laataa moo rey xale yooyee rey boppam bàyyi na ci bureau président tribunal bi lé ab leetar ci ay tuuma yi ñu ko doon tuumaal ne day forcé ay doomam ak soxnaam ne dana sëy ak ñoom ci lu mu weddi bi ñuy waaj seen divorce bi mook jabar ji jabaram joojee nga xam ni génnoon na kër ga woon na ko ne ko nañ ko waxtaanee sëy bi tas Falla Faye bañ kayit gi mu fi bi ne na bàyyi ko testament bi waaw nee na li mu yor ci alal yi yëpp jabaram ji nga xam ne moom la tax ci weeru mai bi passé mai 2021 bi waaw nee na moom la ko jox te nee na itam du tudd turam day protéger jabaram jooju daal doy na waar li nar a doy waar kay Vox Populi nee na ñetti fanu yàlla yoo xam ne mburu doo am ci réew mi sénégalais dugg nañ ca guta nag waaw te fédération bi nga xam ne moo njaboote kon boulanger yooyee waaw da ngay joxe ay avertissement de dem naa ca làmb ja suñu làmb ne Papa Sow ak Siteu 5 décembre la lu tolloog juróom benn téeméer ci ay policier ak gendarme danañ leen mobiliser Papa Abdou Fall ne man xaalis lay wut dama ne la bu doon suba la sax pare naa ngir organiser ko laa la wax parce que sama xew mi dama ko war a jëmal nag Papa Sow ak Siteu rek 600 policier ak gendarme ndaw lu bari policier yooyu de ak gendarme yooyu ak lu ñu bari nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk ñoo mbëri yaak amateur yaak waa CNG ba ca ministre des sports moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse. jaajëf El Hadji Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi tey dafa mel dañoo xaabaabal ñoo ngi ba 9h. la matinale mën na dem ba 10h. ba 10h waaw est-ce que duñ def loolu. dem ba 10h est-ce que duñ def duñu commencé dem ba 10h jàpp 11h sax ah. loolu mooy yor-yor faut qu'on remédie à ça.